tay nak dama ñëwoon pour waxtaan ak yeen wa wa sama digënté ak Ousmane Sonko ko woni kali ko wadi ko ciow akul mako ma nga daxor digënté ak Ousmane Sonko pourquoi waxtaan bi nak ci li jota xew actuellement la wara doon parce que dañu nekk ci jamono yu léral kon fokk ma léral d'accord hal problème mako Ousmane Sonko yow lay waxal merde merde ya ñeu suite beauté togn ma fa tognatima Ousmane Sonko xalé bi nga doon jox ay ordre diko door diko violer na nga xéñu ya gëna ko ci soob bi lepp leer jeexna la won wonina da yow xam nga ci dara wa wa te demb xam nga ni xam nga ci dara yow Ousmane Sonko ya ma togn tognatma ma yobul ma porte la plainte merde bama lay porter plainte nak suma xamone dega yi am senegal dina fi am kon duma la porter plainte ki dof police la en de way de mais comme yexi nagn fi tay la gëna soxla ñu léral suñu mbir tay la gëna soxla procès tay la gëna soxla suñu digënté mak yow aduna yëp xam yow yaay kan mais yow Ousmane Sonko li yëp lébalon nga mako bir suite beauté waxon nga mëne nak li yëp bës bu mako waxé nit ken duma gëm et que di nga tal rew mi te di nga utiliser ba am li nga bëgg mi ngi ñaaw de ñaaw na bo do te de yi gëna ñaaw waye dama bëggoon nga xamne la woon woné na comme ni ma la ko waxé sank la woon xalé bi nga doon tap diko def lolu ne ah metti na buñ ko waxé metti na buñ ko waxul metti pour sa propre plaisir xalé bobu nga xamone da nga waxone di nga ko utiliser pour am li nga bëgg dama bëggoon nga xamne xalé bobu magna tayo xam nga ko demb nak de ferme moi